abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Bibo Bourgi nga xamante ne nguurug Sénégal jotoon na ko toppee alal yéene cabinet CREI ma ko daanoon CREI mu mujjeetul am Walf Quotidien li am ba des mooy la ñu jotoon a daan Bibo Bourgi te mu jotoon a clamé nguurug Sénégal mi ko waroon a fay lu toll ci téeméeri milliards ak juróom-ñaar fukk yéene cabinet tey nguurug Sénégal lank ne du fay Bibo Bourgi bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Ba di jori ngi ñu dénk wàllu koom pour réew mi amul lenn lu nguurug Sénégal ameel ki nga xamante ne mooy Bibo Bourgi ci dossier CREI yéen kaabi di le peuple quotidien ne nguurug Sénégal jot naa leeral mbir yi na la Bibo Bourgi wax wute na lool ak li am mooy lu aju ci alalu Sénégal maanaam lépp loo xamante ne état bu Sénégal moo ko moom amul lenn luñ ca teg loxo ndax dossier Bibo Bourgi mi ñu ne amul lenn luñ koy jox ci wàllu koppar Mamadou Moustapha Ba moo ni waxee Direct News ne jot na cee leeral lu bëree bëri ci li nga xamante ne téeméeri milliards ak juróom benn fukk ak juróom ñett yi nga xamante moom la ñu fay Bibo Bourgi la mu gis moo ne daal ay sos la yoo xamante ne teguwul fenn yoon mosta daan nguurug Sénégal ci bile dossier Bibo Bourgi ñeel coowal CREI moom Bibo Bourgi kañ moo amel Sénégal koppar gu bëree bëri mu ngi ci yéen kaabi di Direct News yéen kaabi di le point info xëy du ñu dégtal li nga xamante ne point actu Benno Bokk Yaakaar ba tey njaw a ngi wee di desi xamin njiitu réew Macky Sall tànnagul yéen kaabi ne li gën a xajamal mbir yi bokk na ci waxtaan goo xamante ne njiitu réew Macky Sall mu ngi koy waxtaan ci suuf ak Moustapha Niass ngir xool ban candidat la Benno di jiital yéen cabinet loole nag tàmbale na jur ji xijaaxa ci coalition Benno Bokk Yaakaar point actu moo ñu ko yëggee yéen cabinet di Le Soleil gis ne du neex a lijjanti daanaka dina xaw a jafe lool kan mooy doon mbërub Benno ci élection présidentielle yi ñu jëm yéen cabinet ba léegi njiitu réew Macky Sall mënagu caa gindi askan wi yéen cabinet la xëy taxaw ci ñaar ñi le ay candidat lañu candidat la candidature bokk na ci Amadou Ba premier ministre ba ci Abdoulaye Daouda Diallo kenn ku nekk bëgg a doon candidat bu Benno yéen kaabi jox kàddu gi directeur de publication bu yéen kaabi di Jeune Afrique la mu gis moo ne daal Amadou Ba mooy tànneef bi gën ci coalition Benno Bokk Yaakaar ci jamono jooje premier vice président bu assemblée nationale ak secrétaire général de la diaspora bu APR ñoom ñaar ñooñu lay jot nañoo def seen tànneef ci Abdoulaye Daouda Diallo ne moo war a doon candidat bu Benno yéen kaabi di Turbine desandek ñun ak Benno Bokk Yaakaar nam ko gisee ci Ndakaaru Amadou Ba wax na ci xamle ne élection présidentielle yu 2024 Benno dong munta gagné Ndakaaru yéen cabinet ku yaboo sax sentu ñaareelu xaaj ci yooyu le wote maanaam deuxième tour mun na cee am ci élection présidentielle yu 2024 mu ngi ci yéen cabinet di Turbine maître Abdoulaye Tine ma ca doon candidat xamle ne daal wàllu parrainage bi dëgg sërëx la goo xamante ne nguur gi def ko fee indi ngir sànq yenn ci candidat yi ñu bañ a bokk yéen cabinet di 24 heures ne bokk na ci kan mooy doon candidat bu Benno njiitu réew Macky Sall ma nga ca examen bu mag a mag ma ngay xool kam cay wóolu ngir dénk ko ëllëgu coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi ñu jëm enquête ne lu jëm ci yooyu la woote Karim Wade ñu ngi lam-lame ne mun na caa doon candidat jot naa yëglu ndax yoon dina ko mayam déet waaye nag boobu léegi Karim Wade ñu ngi amal opération daanaka seetal deram bokk na ci lañ ko doon tuumal ñu fexe ba seetal ko wécc yenn cabinet la koy firndeel mooy CREI mi mujjeetul am bokk na ci li seetal derub ki nga xamante ne mooy Karim Wade ca lañ ko doon toppee ci alal gu lewul ak moomeel gu lewul yéen cabinet di le mandat xëy waxtaan ak Thierno Alassane Sall joxe na xalaatam ci ëllëgu Karim Wade Khalifa Sall ndax daañu mun a bokk ci élection yi ñu jëmam déet Thierno Alassane Sall ne àndul ci Karim Wade Khalifa Sall ñu mun leen a boole ci le wote ndax dañ leen di tuumal ne dañoo jalgati alalu réew mi loolee nañ ko leeral ba noppi yéen cabinet di yor gi ne Ousmane Sonko ak ay ñoñam taxaw nañu tembe ngir fësal seen candidature ci élection présidentielle yu 2024 waa Pastef ca Montréal foofee ca Canada waxtaani nañ ko jot nañoo samp seen mbër maanaam seen candidat di Ousmane Sonko ci yooyu la wote 2024 Sonko dafa mun a bokk jàmm ne ñooy bokkul ci élection yooyu la élection du fi amee mu ngi ci yéen cabinet di yor gi ci xëtam bu njëkk yéen cabinet di réew mi quotidien xëy waxtaan ak maire bu Yoff wax na ci lu ñeel coalition Yewwi Askan Wi ak jafe-jafe ya fa ne maire bu Yoff xam le ne Khalifa Sall ba tey mu ngi ci biir Yewwi Askan Wi waaye nag saay bu ndaje bi Yewwi Askan Wi amee kenn du ko jox convocation doon lu mu jota faram-fàcce ci biir yéen cabinet di réew mi quotidien yéen cabinet di Sud Quotidien xëy duñu dégtal wàllub candidature ci Afrique ak Sénégal ci wàllu troisième mandat Mamadou
Lami Diallo ne defee war a dakk ci Sénégal rawatina ci Afrique. CEDEAO sas nañ leen ngir ñu jël matuwaay ca war ba ku falooti ci Afrique rawatina ci CEDEAO nga fexe ba am ñaari mandat waroo ko weesu. dikkaat na itamit ci doole ga ñuy jox président dafa bëri lool nañ ko wàññi mu ngi ci yéen kaa bi di source a ci xëtam bu njëkk. yéen kaa bi di direct news xëy dalal njiital directeur de l'emploi Pape Modou Fall mi xam le ne jot na Sénégal def benn say joxante loxo ngir suqali Sénégal nañu àndandoo liggéey Sénégal mu ngi ci yéen kaa bi di direct news. yéen kaa bi di Le Quotidien jot na cee génne livre gamu duppe mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko Madiambal Diagne di taskatu xibaar si wal na livre am googule wax na la mu gisee dossier Sweet Beauté diggante mag Ousmane Sonko seen ndaje mag la ñu jota waxtaane mu ngi ci yéen kaa bi di Le Quotidien. yéen kaa bi di Source A xëy waxtaane mbënd ma ca Touba Mbacké askan waa ngay xuus si jamono ji jaaxle lool ña ngay woote wàllu te moo ne de njiital ONAS wax na keroog ne lim bu takku ci ay milliards moom la nguur gi dugal ca Touba Mbacké ngir mun fa safara mbënd mi. yéen kaa bi ne yooyu de milliards ana fu mu féete ndax ba léegi la woon fa woon ndox maa nga fees del ca biir Touba. yéen kaa bi di Critique xëy duñu dégtal Abdoulaye Seydou Sow jawriñ gi dikkat na ci tabaxum logement sociaux yi maanaam dëkkuwaayu dimbal jaboot. yéen kaa bi ne dëkkuwaay gu bees la bëgg a samp foofee ca diwaanu Thiès lu ëpp ñetti fanweeri junni logement ay dëkkuwaay mu ngi ci yéen kaa bi di Critique ne nguur gi la ko soxal mooy fexe ba askan wi taxaw leen ci mbirum dëkkuwaay. yéen kaa bi di Stade xëy taxaw ci transfert Ismaïla Sarr ma ñu sentu ca Marseille mun na fa signé. yéen kaa bi di Stade moo ñu ko yëggee. yéen kaa bi di suñu lamb ne Gris Bordeaux Ama Baldé googule combat leeragul Modou Lo Ama leeragul tey ji nag lañ ci amee lu leer ci dogal ga war a tukkee ci CNG ci altine tey ji dina xool ñaari combat yooyu le na muy demee naka lañ koy sayto ci ban bés ban waxtu lañ koy amal ci lamb ji. yema fu ñu jeexalee xëtu yéen kaay yi tënk la woon incha allah dañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.